Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. wa alihi wa sahbihi wa ummatihi fi lxaali walmaal wa baadu ayuha alixwatu almuminuun yaqulu rabbuna subhanahu wa taala faman yacmal mithqaala darratin xayran yarah wa man yacmal mithqaala darratin sarran yarah wa qaala aydan yowma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yowma idin lillah والحق سبحانه وتعالى يجزي الحسنة بعشر أمثالها والسيئة بمثلها وهذا هو الفضل بعينه فكيف يغفل المسلم حتى تتراكب عليه السيئات فيساق إلى جهنم والعياذ بالله فربنا وسعت رحمته كل شيء والمسلم كله خير إذا أخلص كليته لرب العالمين وليحذر المسلم عن أن يسيء إلى أحد من المخلوقين فيحاسبه ربه عن تلك الإساءة يوم القيامة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه يقول الشيخ الخديم رضي الله عنه من فر إلى خير فر إليه كل خير ومن فر إلى غير الخير فر إليه كل ضير ففروا إلى الله وليبكي المسلم على خطاياه الكثيرة وقلة حسناته في يوم يظن فيه الناس ويتبادرون إلى مطالبة حقوقهم من أي واحد وأخوف ما يخاف أن يطالب ولد حقوقا من والد في ذلك اليوم والعكس أو زوج من زوجته والعكس أو أخ إلى أخ واتقوا يوما سماه الرب بالحاقة والطامة والصاخة والقارعة والتغابن اعلم بأن كثرة الأسامي دليلة على أن المسمى سامي جعلنا الله ممن يتخذون الدنيا مطية ومركبا لسفرهم إلى دار الآخرة مزودين بالتقوى والعمل الصالح ربنا توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين أما بعد فيا عباد الله فماذا أعددنا ليوم الرحيل أبي اللهو واللعب وكثرة القيل أم بالنوم والغفلة وكثرة الأمل وكثرة الملل والله ثم والله فاز من عبد في دنياه ربه وأحسن المعاملة بينه وبين خلق ربه حتى أتاه اليقين واتصف بصفات القوم وهم فرسان الليل كانوا إذا الليل أرخى ستردى حلك قاموا سراعا لإحياء الجنات ووصفهم خالقهم بقوله كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون جعلنا الله منهم آمين. bokki julli ginnaaw bi ñu sant yàlla tabaraka wa taala julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam sunu borom wax na ci alquran ne ku jëf lu toll neew fepp ci aw yiw ëllëg bis penc da nga gis fay lu toll neew fepp ci aw yiw ku ko def ci àdduna ëllëg da nga gis fay waaye ku def jëf lu toll ne aw fepp itam ci safaanab yiw muy ci lu bon ëllëg itam da nga ko gis mu waxaat feneen itam ne bisa ngi ñëw muy bis pénc nag bis la boo xamante ni danañ yegg ci waxtu woo xam ne kenn du ameel sa moroom lenn ñépp ay fayante nee na wal amru yawma isin lillah
bis boobee baat ba loxol yàllaa koy def sunu boroom nag ci mbaaxam jullit bi su defee benn yiw lenn lu baax mu faye ko fukki yu baax su defee benn bu bon mu delloo ko foofu nag fa la ngëneel ma lay ak mu baax benn bu baax ñu faye la ko fukk benn bu bon ñu delloo fa la ngëneelul sunu borom mën a yem ci mbaax tam fa la mbaax ma leen kon nag jullit war naa seetaat boppam ci lu ko war a yóbbu muy dugg sawara ëllëg yàlla na ci yàlla musal ndax càggante munta weesu say fukk say benn ëpp ko say fukk mooy ya nga doon def ci lu baax ñu war la koy faye bu ci nekk fukki yoon ngay sàggan bay def benn yu bon yoo xamante nii day mujj ëpp sa yu baax yooyu wala càggante ma leen te suñu borom nag ci alxuraan nee na yërmandeem làmb na lépp nag yonente bi itam ne jullit su xamee fa muy jaar léppam aw yiw la waaye nu muy def kon mooy su fekkee sellal na léppam jox ko yàlla léppam day soppeeku nekk aw yiw kon nag jullit moo xam muy góor wala muy jigéen war nay moytandiku di teg mbokkam nitam lu ko naqari ndax loo ko xeeb ëllëg bala ngaa jàll sunu borom dana reggaloo te bis la boo xamante ni muy bis pénc bu doy waar sunu borom nee na bis boobee day ña nekk ci aw tiis da nga gis sax nit kuy daw mbokkam di daw ay way juróom muy yaayam ak baayam di daw soxnaam di daw ak njabootam ndax lan li kulli mri'in minhum yawma isin sha'nun yughni ku nekk am nga loolu moo tax Sëriñ Tuubaa nag radiyallahu anhu bëgg waxtu nekk ñuy bàyyi xel bis boobee tey def aw yiw mu ne woon ku fëx daw jëm ci aw yiw yépp màbbandoo fëx wut si la waaye ku daw jëm ci lu dul aw yiw itam lépp luy loraange wut si la mu ne kon nooy def fa firru ilallah daw leen yéen ñépp nag kon wuti ca fa yiw wa dajee te mooy yàlla tabaaraka wa taala nu ñuy dawee jëm ci yàlla mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere jullit nag waroon na koo doy sëkk muy jooy ay ñaawteefam ak i ayibam ak i sikkam jooy ko ngir lam ca nar a néewale ak lam yaakaar war na ko caa néewale ëllëg bis pénc nga xamante ni ku nekk la nga am ci lu baax danga koy téye loolu moom jël tegalante sax te lañ gën a séentu mooy ku yore nit àq borom àq ji dana la ko laaj léeg-léeg sax ñu séentoo ko fu ñu ko dut séentoo la gën a raglu ca ya gën a raglu nag mooy doom wëlbatiku di sàkku ay àqam ci way juróom moo xam muy góor wala jigéen ngir ñàkk pexe wala boog way jur wu wëlbatiku di sàkku ci doomam mu fay ko ay àqam ngir ne yitte woowu na ko ndaxte moo ko tee tàbbi aljanna fu mu jaar dana ko fekk noonu la mën a amee ci diggante soxna ak boroom këram ak mbokk kon mbokki jullit dañu waajal bis boobu nga xamante nii sunu boroom moom tuutalu ko ndax wutal na ko ay tur yu baree bari ci biir alquranul karim alxaqa ca la bokk ak at tamma tudde ko as-saaxa tudde ko alqaari'a tudde ko taxaabun te bu yàggoon waxoon nañ ne loo gis ñu wutal ko ay tur yu bari rek xamal na du rëy kon yàlla ñu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy jàppe àdduna warukaay ngir tukki gi ñuy tukki jëm àllaaxira waaye ñu yóbbaloo fi nag ragal yàlla ak jëf ju baax te xam ne bis boobee dee su ko waajale ci am po ak bari wax ju amul njëriñ ak yi nelaw ak càggante ak tàyyal déedéet nañu koy waajale mooy nangoo jaamu yàlla ginnaaw boo jàngee ba xam nañ koy jaamu nga jaamoo ko noona te sellal jaamu ko te dëppale ko sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye doo ca yem nga rafetal sa digganteeg mbindeef yi ba dee fekk la ca roy ci nit ñu baax ñi Sëriñ Tuubaa doon melal ne ñoom day guddi bu guddi soree ñu sàggan ñépp wuti seeni lal ngir nelaw yi fa la ñuy futteekoo nag ñoom njàpp mu sell di taxawal seeni ràkka jëmale fajar kaanu idal laylu
arxa sitrada xalakin qaamu siraan li ixyaai dujunnaati sunu borom tagg ñooñu itam ne néewaana lu ñuy wéer seen ak wet ci ab lal ngir nelaw waxtu fajar waxtu nekk da leen daa fekk ñu ne ñokket jóg di jaamu yàlla ak di ko jéggul wa bil asxaari hum yastaghfiruun moo tax sëriñ Bay Jaxate radiyallahu anhu waxoon ne nelaw yi da nga koy wàññi ndax nee na woon te boo dee nelaw ba waxtu fajar nga jógul yow biddanti nga kon bëgg na nga teel a jóg jaamu yàlla ci guddi gi def ko ngir jëm yàlla yàlla boole ca ñam yi xiir ca loola rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala qawmil kafirin rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا عن العيوب وأغرنا بحب كل مسلم ونجنا من شر كل مجرم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب.